potop Serigne Salam bu njaareem bii mbër yi jël di ko dugal ci làmb ji ku ko ci bëwul léegi nga faatu lii nag du samay waxi Baye Djily Thiam Baye Fall la moo ma woo barki dem bu tàng jër ni ma ndigal lii laa bëgg nga waxal ma ko mbëri làmb yi ni ma photo bii képp ko bàyyiwul di ko ci bër fowukaay yi léegi nga faatu moom nag ba ma ko waxee man sax damaa tiit ndax nam ma ko waxee dajaa boole gëdd ma boole ca ni ma ndigal li na nga ko wax Sénégal gépp tegal ma ca ni ma nag dañoo xamul kan mooy Serigne Salam bu njaareem waaye moom Baye Djily Thiam day xam na ko ndax li tax sax ma nangu koo def mooy man xam naa ne am na cër ci sëriñ bi ndax Baye Fall la bu dëggal ndax bi mu fiy nekk sëriñ baa ngi fi tëdd naag sëriñ bi ci néeg ba guddi sëriñ bi jukk ni ko man Hasan Salam dinaa fi nekk bàyyi ko fi te kenn du ma xam di jëmm joo xam ni Ahmadou Talibé Salam nee na ma sëriñ moom moo ni ko sëriñ bi nee na ko yow Djily Thiam am nga ngërëmal yàlla am nga ngërëmal yonent Salam am nga ngërëmal Sëriñ Tuubaa jëmm joot nag moo ni ma waxal mbëri làmb yi ku ci bàyyiwul di yóbbu fa Serigne Salam bu njaareem ci làmb ji léegi nga faatu kon nag ndigal laa ngi noonu woo na suñu Adama Salam wax ko si Adama Salam dem wax na ma ko bi ma jox ak moom léegi nag kon lii mooy yónni bi ma yónni ci yéen léegi nag man ma ñëw ci sama point de vue ci mbir mi ni ma ci taxawee depuis le début ndax mbir mi kat ba mu amee fu ne la ma nit envoyé message di ko naqarlu waaye man au début dama caa gisoon rek ni amaana mbir la moo xam ni gone yi mën faa jaare xam sëriñ bi noonu laa ko jàppe woon tey bi mu amee dama ni tekk woo ñawa ca war a woo samay kilifa ndax man donte sama kaddu jote na waaye nag doonuma jëmm joo xam ne maa yor kaddu Serigne Salam bu njaareem ci kër ga ndax kër gi daa am na muy doxee kër gu dem am na muy doxee am na xalifa am na jëwriñ ñooñu laay toog di leen déglu woo naa suñu Adama Salam laa ko ci point de vue woo suñu Cheikhouna woo suñu daam kenn mbokki léegi France suñu Serigne Salam Diagne ñu ci bëri ku ci nekk woo naa la laaj la mbir mi noo ko gisee tey wax dëgg fa yàlla ba ma leen woowee la ma ca xalaatoon ñoom au début loolu lañ ca xalaate woon mooy man jàppoon nañ ni loola comme que mbëri c'est des influenceurs te ñoom gone yi dañ leen a gëm topp leen te mbër jëwriñ la ca gone ya ñoom gone yi mbëri ñoo seeni jëwriñ ndax boo xoolee Siteu moom moo tax ba waa jàmm gëm Sëñ Sidi Mbàkke alxuraan ba koo gis moom lay waatee man ma gisoon ni comme que mbëri jeunesse bi ku ne xam na ni violence bi ci làmb ji la ëppee làmb bu jeexee sumol yi agression bi càcc gi te gone yi ku ne xam na ñoom ñooy la crème de la sénégalaise ñoom ñooy jeunesse bi nga xam moom Sénégal soxla ëllëg te ñëpp xam nañ Sénégal jeunesse ni muy doxee ngir ñàkk ku leen defar ma jàpp ni bu photo bi bu ñu ko yëkkatee gone yi mën faa jaaree xam sëriñ bi te sëriñ bi ku ko xam da nga defaroo àdduna ak alaaxira waxuma la sax agressé waaye aw weñ sax doo ko bëgg laal ndax da ngay xam yàlla da ngay gindeeku man loolu laa doon gis donte nag suñu Adama wax na ma ni woo na leen ñoom Ada Fass bi ko njëkk a def xamal leen ni photo bi bu leen ko fa yóbbooti ñoom sax dañ leen koo tere ndax CNG amaan na leen 500000 ba Ada xamal ko ni loolu duñ ko defat ñoom ak i mbokkam mu yam ca ñu yaakaar ni fa la yem amaana bëgg-bëgg sëriñ bi la woon ndax moom moo waxoon ni su ma sañoon ñu xam ma xam nag ka ko xamee ca jàkka ja ak xamee ca baar baa yam ka ko xamee ca baar ba sax amaana moo gën a yitt moo sëriñ bi gën a yittewoo ndax kooku moo yittewoo ab defar kon mbir mi côté positif boobu lañ ci gisoon ba tax amaana parti boobu noonu juróon kenn di génn di def vidéo waaye nag dafa am côté négatif te si Adama wax na ma ko mooy buñ ko bàyyee mu jàll nii mbëri ku jóge ci moom da nga koy def te nag lam noonu bañ am na mooy fii nii ba mu ko defee Jóob doo dikk def ko Liis Njaago dikk def ko mujj na ku ñëw rek yëkkati fa Serigne Salam nga xam ni kon day jur loo xam ni amaana koo xam ni dëkku ci réew mi sax wala mu doon ab tubaab wala dëkku Sénégal bu saan làmb Sénégal buy gis photo Serigne Salam bi mën naa yaakaar ne sëriñ bi am mbërum làmb la woon wala mu yaakaar ne sëriñ bi mooy promoteur la wala mu yaakaar ne xanaa kii mooy sëriñ bi ñaanal mbëri te sëriñ bi ne ko dëgg yàlla doxoon ci loolu donte nag du woon beddiwul benn mbër wala benn koo xam daan ci safaan sëriñ bi sax ñi daan gën di dem di leen seeti di leen jige ak di leen dimbali mooy ñi nga xam dañoo yàq ba noppi mu dem seen kër di leen yàllaa ma yónni ci ngir defar leen ndax am na ci mbër moo xam ni maam góor gi Njaay mbërum làmb la woon sëriñ bi turee na ko moom turee na sëriñ bi doom Asan Salam Njaay te maam góor gi mu jëm lu rafet la sëriñ bi yóbbu na ko ca àjjana yi kawe ya ndax moom ci témoignage yi bi muy wàcc bi ñaari fan avant may faatu la turandoom ñëw ci moom mu ne ko di set ak basang maam góor gi ni ko basang nga de sa turandoo jël na ko ba sa yaay nga toog di ma xaar ba zàq ñu teg ci ñaari fan maam góor gi wujj sabat maam góor gi Njaay mbërum làmb loon donc beddiwul leen li ngay def donte xaraam na waaye yéen araamoo leen ndax sëriñ bi man gëm naa ne mbir mi li muy réyee kër yi ak wax ji empereur bi li muy yaatoo ko yaatu kenn képp moom lañ ci tooñ muy sëriñ Asan Salam bu njaarim
muy fotom boobu ñu yóbbu ci bërëb fowukaay te loolu sax moom mënu ci mucc ndax suñu Tuubaa mucc ci Alaaji Maalik Si mucc ci Yékini daan na jël forom Alaaji Maalik di ko takk am njël Tyson daan na jël forom Baay di koy gëj te teewul Baay di Baay Ñas teewul Alaaji Maalik di Alaaji Maalik teewul suñu Tuubaa di suñu Tuubaa te fi ñu mbéy làmb yi nga gis fii ñoom ñépp nga gis koo ci gis am na sëriñ ndax Diop 2 moom bi muy yëkkati fa sañ saam ci ginnaaw ñu ko yëkkati ci ginnaawam njëllu sëriñ Babacar Si la takk Ada Fass buy ñëw ci làmb ji des fois forom sëriñ Saliou Mbacke lay def ci tisat bi te taxul kenn kaas waaye daa fekk ni sëriñ bi ñoom gëm gi ñu ko gëm ak yaakaar gi ñu ko yaakaar dañ ko yaakaar yàlla képp donte sax jubluwoo leen ci lu bon waaye dañ ko yaakaar yàlla tey ca jëlu photom ci yéen gis naa ne caricature woo leen ko jëleen photom di ko dëggate dañ ko yëkkate di ko xormaal yàlla rek a tax ngeen koy def moo tax dama leen ci conseillé ngeen jaare foofa comme que gone yi da leen topp leen bëgg fexe leen ba ñoom it ñu xam kan mooy Serigne Salam bu Njaaréem ndax moom jëm la joo xam ne ku xam jariñu comme man du ma leen xas du ma leen wax lu ñaaw waaye dama leen di conseillé rek ngeen jéem a defaat suñuy toogaay te jéem a jël photo Serigne Salam bi jëm koo xormaal jéem a am weneen yoon woo xam ne ci toppi Serigne Salam bu Njaaréem ci lu di ko yëkkati ci làmb yi lii nag suñu Adama Salam wax na ma démb ni ma il faut que ñu wax ci ni njaboot gi du loo xam dañ cee d'accord ànduñu ci ndax tey ci tubaab dafa wax ni ki ne di moo consent maanaam kuuxul da day mel ne ànd nga ca waaye déedéet dafa fekk ni nit lu jug rek nga àddu ca te ba yaakaar nañu bu njëkk ba amaana fa la yem ndax ku ci nekk woo na la moom suñu Adama xamal la ni loolu du luñ bëgg woo na sax Diop 2 bu mu ko xamalee Diop ni ko bis ngi tey bàyyi naa ko woo ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne si amaana yu yëngu ci wàllu woo kon nag na ñëpp xam ne lii du lu njaboot gi bëgg na ko nit ñi bàyyi sëñ bi nag kenn tëdd ko kenn barab ba kenn tëdd ku mu neex nga ñëw ziar ku mu neex nga koy waate ku mu neex nga koy déglu ku mu neex nga ne mooy sama sëriñ ku mu neex nga sax jotoo ci plateau bu la neex nga sant ko waaye nag di yëkkati photom ci bërëb yooyu nañ ko bàyyi jëmm la joo xam ni yërmaande yàlla ca kaw suuf rek moo ko taxaw na jug moom Serigne Salam bu Njaaréem ndax man jàpp naa ni biñ fi nekkee daan dàq nit ñi ba mu yàgg nit ñi di ko daw muy tuuri xéwal ñu ngi ko Salam looy turi xéwal mun leen nit ñi nga xam ne dama leen a bëgg a fóot raxas leen gome leen paase leen weer leen te kenn doon taqal ñu may daw kon ngeen mën a xam ne moom yërmande yàlla la même dugal ko ñu ko dugal ci làmb ji sax man biir na ma ni bu fekkee ni foofa dina am ñu ko fa xamee loolu day gëm naa ni côté bu baax la mooy li ma waxoon sànq ci début rek ndax bés am na jëmm ju ñuy wax Pape Ngom sëriñ bi topp na ko mu takku seen sëriñ bi dagg seen gi loxo bi di nàcc Serigne Salam loxo bi di nàcc ndax seen gi mu daggoon noonu jëmm ji tiit ni ko jéggal ma sëñ bi ni ko lii amul solo waaye tekki seen gi rek kon mooy yëpp ba gën ko yóbbu ci bërëb donc tooñ nañ ko waaye bu fekkee da ngeen ci defaroo man jàpp naa ne amul solo kon nag loolu wax jël ju am solo ndax yàlla suñu borom mbaax ak bon suñu borom rek ko xam fii ni am na ñoo xam ne ca làmb ja la ñuy defaroo bés booba ci am na ñoo xam ne ci lañ jaare xam kan mooy Serigne Salam bu Njaaréem ci lañ jaare suñu borom jéggal leen amaana àdduna ak alaaxira kon nag mbir yaa ngi noonu. asalaamaaleykum mbokki jullit yi maa ngi jéggul nag bu baax vidéo bi nag bu ma sanoon ñu partagé ma ko bu baax ndax njariñ rek laa jàpp ni moom laay wax Serigne Salam mii ci Njaaréem gis ngeen photo mi fa ne ni mu xawee tasaaroo ci làmb ji bu làmb tàmbalee nag ay nit di def dara yaakaar da leen may ndam boo ci waxee mën nañoo jàpp ni da nga ànd ak ñoom ak bëggoo leen nangam ndax làmb moo demee noonu te suñu culture la nangul nañ ñi ci nekk seen sport la mais dama leen di laabiré rek ndax ñun ñëpp ñoo bokk Serigne Salam nekkut foofu de ñenn ci sëriñ si nekk ci TikTok bi te di leen wax naa ne jëleen for Serigne Salam def leen ci nii nangam ak nangam barkeb Cheikhul Khadim ñoom sax xamuñu dayoom li ma leen wax nag làmbatuwuma ko lu ma xam la Serigne Salam nekkut foofu kum neex bëgg ko dem barabam siyaare ji ko wala nga def naafila tuub bàkkaar gi mu digle wala nga dem ci barab yi mu wax ne mën nañoo siyaare ji ku ci mel ne Serigne Mourou Xawa Ndiaye mi nekk Njaaréem ak ñeneen waaye nag ëpp naa jël photo Serigne Salam dugal bokkul ak lam nekkoon exemple imagine nga jël photo Serigne Salam yëkkati ko ci biirum mbooloo foofu ñu fay tëgg ay sabar góor ñaak jigéen ñi dafa jaxasoo nga jël ay béjjën ak ay di ko laal te sangoo ay saafara yoo xam ne ka ko defar du julli wala boog laabut nga ni dangaa bëgg Serigne Salam may la ndam wala dangaa bëgg suñu borom rus ko may la ndam te Serigne Salam ku mu saa defi bàkkaar boo ñëwee ci moom mun la defal nangam mu deñ nga xam ne boo takkee ceen boo ñëwee ci moom mu laabiré la boo defee mooy yàlla boo ñëwee mu wax la lu koy dindi Serigne Salam li mu fi def ci ay njariñ kilifa yooyu nekk ci TikTok bi di leen jox ay ndigal naan taf leen photo ak def leen nangam lan moo tee ñu wax leen dem leen barabu Serigne Mourou Awa Ndiaye siyaare jóg lan moo tee ñu wax leen li Serigne Salam digle woon muy salaamun xawlan min rabbi rahim ni mu waxoon ak yaa salaamu yi mu digle woon ak Serigne Salam lu baax yi mu fi wax ak naafila tuub bàkkaar yi Serigne Salam nag képp ku bëgg ndam fonk ko de dem barabam tafal forom sa kër d'accord naa waaye nag ëpp naa dugal ci mu fa li ma leen wax nag lu ma xam la làmbatuuma ko man Serigne Salam bu ma ci waxee rek am na fu ma ko teg xam naa fa dem naa barabam te xam naa ci moom lu bari barke Xaadimu Rasuul damaa bëgg rek ngeen di avancer ci li ngeen nekk ndax seen bëgg-bëgg la seen destin la yéen ñi ko bëgg lépp ak di ko gëm yàlla na yàlla kàttanal li ngeen di wut yàlla na ngeen ci am lu kawe. parce que ba mu demee Daaru Salaam am na lu mu waxoon maam
Cheikh Anta te nee naa ko sànq yaa ngi koy def rek suñu borom di def ndam incha allah waaye Seydina Alassane Salam daal nekk jëmm joo xam ne gis nga jour boobu ci guddi gi la aada ut photo bi gis nga tey photo bi ci otoom la nekk ba mu paree dellu na këram te foo koy gisati Ada Fass ci làmb di nga gis photo Seydina Alassane Salam parce que Sénégal dafa am góor yàlla yoo xam ne faram da nga koy faral di wax te gars yi bàyyiwuñ ci xel wallaahi. ndeysaan Sëñ Xaas moom nit ku baax la wax dëgg yàlla ku bëgg lu baax la te mag mu yaru la tamit waaye maanaam kilifa gii nii di Seydina Alassane Salam ay caaxaan bu ko ci kenn dugal de wallaahi la azim maanaam nag wax nga lu wér ni moom jot na nag àdduna xam ko ndax njariñ gi mu làmboo moom ku ko xamoon doo jóg barabam waaw loolu moom lu leer laay di wax waaye nag yërmandeem ji ji nga nu mu yaatoo góor la goo xamante ni gone gu ko ciy fowee di ko dugal ci ay caaxaan lu la ci dal tamit yaa ko teg sa bopp de nekkul ci ay caaxaan la gënoon bañ na ko ba ñu mu daan dimbali ñëpp ay caaxaan lañ nekkoon mu leen daan dimbali kon maanaam mënees naa jariñu ci moom waaye ñu teg ko ci maanaam lu suñ borom gërëm waaye di ko yóbbu ci ay estade ak di ko yóbbu ay signature rek di dem ndaw bu ma déggal de doo ko def c'est un conseil nag bu ma leen di jox waaw kilifa la goo xamante ni daal ak yéemeem daal fukk àdduna takk weesu na ko man su ma gëmee ni Serigne Touba amul morom Seydina Alassane Salam mi bokk na ci ñi gën a tax kon nag ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Alassane Salam bi ñu yóbbuwaat ci làmb ji ñu bari ñoo ngi may envoyé message ci soppee Seydina Alassane Salam yi di ko métti luwaat waaye histoire bi liñ ciy jàngatee rek mooy waxu Seydina Alassane Salam ja waxoon bu ma fi jógee ba man ñaar fukki at ci la ma waa àdduna soog di xame googu nag xam naa moo waral lii waaye maa ngi ñaan vidéo bi ñëpp partagé ko ba ku ci mel ni Abdoulaye Diop Xaas man cee jot itam ñi nga xam ne dañuy yóbbu photo Seydina Alassane Salam ci làmb ji man cee jot na ngeen xam ne Abdoulaye Diop Xaas ku sopp sëñ bi la waaw ab salamiste bu mag la lii lépp nag li ko waral maanaam ñi nga xam ne dañoo yaakaaru rek mbëru làmb yi ndem tele nag baaxut ndax làmb ji kat liggéey yu ñuul yi moo ngi ci itam dañ fay fecc waxuma la loolu waaye sa moroomu jullit maanaam simmeeku ba set daanaka simmeeku ba set yow itam nga simmeeku ba set ngeen nekk sa biir làmb ji di dóorante te kii di wax asadoon laa ilaaha illallaah kii di ko wax ak photo Seydina Alassane Salam bii ñu yóbbu loolu xam ngeen ne mbokk yi jaaduwut te Seydina Alassane Salam leer la te ndox ak sawara bu ndajee dina am gaañ-gaañ kon photo bi ñu yóbbu nan ko bàyyi waaw nan ko bàyyi te xam ne ñooñu gënal suñu jëmbi bopp yi ndax sopp Seydina Alassane Salam moo tax ñuy def mbir moomu moo tax ñuy jël photom di ko yóbbu ngir yaakaaru ci Seydina Alassane Salam waaye nekkul ak mbañeel la wala yu ca mel ñoom ay salamis yu mag lan ku ci mel ni Ada Fass Diop de ba ci Liss Ndiago ba ci Abdoulaye Diop Xaas mi nga xam ne mooy digle photo Seydina Alassane Salam bi ndax dafa bëgg rek ñëpp jariñu waaye photo bi daal moom ci la ñuy alerter ngir yàlla nañ ñu ci dimbali sëñ bi niñ ci doonee ab soppe noonu ngeen ci doonee ab soppe. ñu ñëw ci kaw suuf alxuraan yi ci gën ulama yi posé nañ question alxuraan maxluqun mu'tazile yi ñi nga xam ne sont les rationalistes de la communauté ñoo ne alxuraan mbindeef la waaye alxuraan du mbindeef melo la ci melo yàlla yi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen dégloo kàddug sëriñ Sam Mbaye googu xam ni bis bu rëy egseeti na ban bis bi waa daayira soppey sëriñ Sam Mbaye di woote at mu jot ci ngaay jiite pencum sëriñ Sam Mbaye ci ndigalu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am li tarixatil muridiya yal na fi yàgg lool te ànd ak wér sëriñ Ibrahima Mbaye Sam xalifab sëriñ Sam Mbaye waa daayira soppey sëriñ Sam Mbaye Tuubaa ngaay ñoo leen di woo ci bisub sant fàttaliku ak i ñaan sëriñ Sam Mbaye borom xam-xam ba jàmbaari sëñ Bamba ja yemoog mardi 2 juin 2026 ca Touba Ngaye jiite pencum sëriñ Sam Mbaye ñu di ko yëgal ñëpp te di leen ca woo programme ba nii lay tëdde bu nu xëyee daanu jàng alxuraanul karim comme ni ko sëriñ bi bëggee fàttaliku way dawlu yi ñaanal leen njëggalal borom ba dinañ ca fàttaliku jàmbaari sëriñ Sam Mbaye ja sëriñ Maam Cheikh Mbaye ibnu sëriñ Sam Mbaye bëgg lool sëriñ Bamba fonk lool sëriñ Sam Mbaye da nekkoon fi xalifab sëriñ Sam Mbaye bari woon xam-xam yore woon jikkoy way juróom ba sëriñ Sam Mbaye moom la ñuy fàttaliku ca bis ba te di ko ca ñaanal di ca fàttaliku sëriñ
jëwriñ Cheikh Ndigal Sall jàmbaari daayira bi defoon yitteem yépp liggéeyal sëriñ Bamba ñu ko cay fàttaliku te ko cay ñaanal di ca fàttaliku jàmbaar ja ku baax lool soxna Xadi Gey jàmbaari sëriñ Bamba waaye di ca fàttaliku soxna Farmata Njaay lewet domm amuk taalibe bëgg lool sëñ Bamba ba yemalew koog dara ñu ko cay fàttaliku di ca fàttaliku mboolem way dawlu yi di leen ñaanal njëggalal borom bi ginnaaw fàttaliku gaak ñaan ya 14h julli berne wéel njàngum xasida ma di ca woo mboolem kuréeli xasida yi nekk ci Touba Ngaay ak li ko wër di ca woo jànkatu xasida yëpp njàngum aw ak njàngum rajas ginnaaw xasida ya sëriñ ba génn jàkkaarloog taalibe yi amal waxtaan wa sëriñ Ibrahima Mbay mii xalifab sëriñ Saam mooy fas yéene waxtaane baaxuk sëriñ Bamba waxtaane njabootuk sëriñ Bamba ginnaaw waxtaan wa nag ñu wéel njàngum xasida ma di ci woo mboolem jànkatu xasida yi kon mbokk yi bis baa ngoog bisu fàttaliku ak a ñaanal sëriñ Sam Mbay yemoog mardi 2 juin ca Touba Ngaay jiite pencum sëriñ Sam jëwriñ sëriñ Góora Siise ànd koog mboolem daayira di leen ca woo te jay sàkku seenub teewaay tey ñaan kull ku ca teew mboolem lu sëñ Bamba faye sëriñ Sam Mbay ëllëg yowmal xiyaam yàlla bu la ca kenn ëppale rasul denc naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy sama jëf wal kitaab denc naa alxuraan muy sama jëf bu ko rogee bu ñuy peese jëf yi yii laay teg ci sama balance yi mustaxniyan anil xisaab bi kenn du ma xisaab